waaw salaamaaleykum sama gars yi yéen ñi ma suivre partout fa ma nekk rek maa ngi leen di bëggee di leen jaajëfoo bu baax a baax a baax bëgg waxtaan ak yéen tuuti rek du yàgg lu jëm si kaaw Pape Alé Niang ak waxtaan aussi li nga xamante ne xewoon ne Ziguinchor tey si suba moo la soi-disant taal bi nga xamante ne ñu ne étudiant yi nga xamante ne ñoo nekk fële sa Casamance di jàngee fii nekk fii université bi nekk fii Dakar ñoom ñu ne ñoom ñoo taal pneu yi foofu ñu ne dañoo mer noonu dañoo mer parce que Ousmane Sonko fayul seen logement fële si université Cheikh Anta Diop Dakar mu nekk ay tappale yoo xam ne ñi nga xamante ne ñoo nekk APR nekk foofu si Ziguinchor ñu def mbir mi ba pare dem ow ji seeni nit taal bi ba pare dem ow ji média bu mel ni Leral TV ñu filmer ko dugal ko ci seeni panel. Heureusement ba yàlla def na ne sax site internet yi kenn jëlu ko ci parce que xam ne loolu mënul ne ay tappale la ay kàcc la ay fen la. yàlla def na ne loolu mënul nekk ndaxte ay tappale la ay kàcc la ay fen la du dëgg dinaa ko développer léegi ci kanam. Bon ñu wax tuuti ci kaaw ki nga xamante ne mooy Pape Alé Niang ku ne xam na ne kaaw Pape Alé Niang ça devient critique, très critique, parce que moom nanguwul bàyyi li nga xamante ne mooy grève de faim bi. te ñëpp xam ne grève de faim mënul durer, grève de faim dafa metti mënul durer. donc yéen ñi nga xamante ne amaana xam ngeen ñoo xamante ne ay kilifa lañu bu ñu waxee ak moom dina dellu ginnaaw peut-être si grève de faim bu muy def ñu jéem a waxtaan ak moom ndax aussi tamit foog ñu xam ne période yi ñuy toll nii ku mel ni Pape Alé Niang kenn ñaanu ko yàlla duñ toog sax di ko xalaat muy am gàllankoor ci grève de faim bi. te bu amee gàllankoor maari day kaane mën na ci am te loolu bu amee rek mooy dëkk bi dina doy waar torop. donc comme te dañoo toll ci période yoo xam ne dëgg la dañu ko téye ci amin boo xam ne li yàlla xam doy na duñu mën a expliquer lépp mais ku ci nekk ci ñun rek xam na ni kaa bi demee. waaw képp koo xamante ne nekk na ci ñun rek xam na ne ni kaa bi demee ni ñu ko arrêté lépp ak lépp jarul sax joxe détails parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ne di Sénégal lu muy dund jamono Sénégal yi lu ñuy dund bokk jamono yu ñu toll nii mosul am ci Sénégal. voilà ginnaaw ba dañoo toll foofu yàlla def na liy des ci ay weer ngir ñu jëlee fi nguur gi nga xamante ne ils sont incapables de faire. ñoom mënuñu lu dul koo xamante ne mu ngi leen bëgg gàllankoor ci seeni yoon ñu saxal ay pexe. waaw ba tax na ki nga xamante ne mooy Pape Alé kilifa yi peut-être ñi la seetaan vidéo bi nen ci jàpp ñu jéem a wax ak moom ñu dogaale ko parce que photo yi ma gis léegi ci Pape Alé bu toogaatee yeneen 24 heures ni mu mel nii caaf mën na xam. donc déggoon naa ne dafa santé ki nga xamante bu mu nekkee principal ki ko doon defal traitement yi Pape Alé naka arrêté xam nga pour xam nga rek mu ko xam nga bon xaw ma nan la ko gars yi expliquer mais loolu du solution Pape Alé loolu du solution. donc ñun patriotes yi ñoo lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad nga bàyyi grève de faim bi te xam naa ni moom tôt ou tard di nga génn fi nga ne.
voilà tôt ou tard di nga génn fi nga ne. Donc Pape Alé dañu lay ñaan encore une fois grève de faim bi jël ko nga teg ko ci suuf, parce que tey jii dara bu xewee rek ñaanuñu ko yàlla, comme ni ma ko waxee léegi ñaanuñu ko yàlla, dara bu xewee rek mooy loolu. Donc encore une fois yéen ñi nga xamante ne yéenay jege ñaalay Pape Alé nekk ay mbokkam, waxtaan leen ak quelques kilifa yoo xam ne du ñàkk Pape Alé rus na leen. Pape Alé rus na ñëpp sax vraiment, mais nañu ko jéem a convaincre rek, nañu ko jéem a convaincre à ce que mu jéem a bàyyi grève de faim bi, parce que tamit bu dul dara am nañu yaakaar ci moom, ndax combat bi li ci des dafa bëri. waaw combat bi lii des daa bëri lool parce que ñu ngi dugg ci année baa xamante ne année bu terrible lay doon, année bu terrible. Donc dañoo soxla ku mel ni Pape Alé, donc yéen mbokk yi Pape Alé grève de faim bi du solution pour à ce que gars yi libéré ko. am neen yeneen moyens yu ñu mën a teg pour ñu libérer ko, te day yàgg rek dinañ ko libérer. bu fekkee ne wax ji muy wax moo tax ñu laax ak jant bi, loolu du wéy parce que nit ku nekk rek am na droit, maanaam moom métier bi nga xamante ne si lu muy yëngu yoon may na ko loolu. donte ne ñu bëri ay analyse ay ñoo xam te dañuy def analyse, ñu bëri ñu ne waru woon a génne secret boobu, donte ne sax ndeysaan comme ni ngeen ko waxee waru ko woon a génne. mais nit ki boo ko téyee benn temps bi ak métier bu mu yor, donte ne da ngeen wax ne waru ko, yéen analyse yéen ñi def analyse ngeen ne li mu wax waru ko wax, d'accord li mu wax waru ko woon wax, mais tamit téye bi ngeen ko téye c'est trop. Donc ma waxaat li ma waxoon ci commencement ba, mbokki Pape Alé yi waxtaan leen ak Pape Alé à ce que mu bàyyi grève de faim bi. waxtaan leen wala bokk ngeen waxtaan ak ñi nga xamante ne leer na yàlla ne Pape Alé ruus na leen, bu ñu ñëwee tiim ko naka foog nga bàyyi ñu defal la traitement bi nga xamante ne buñ ko deful rek leneen mën na xew. ndax ku ne xam ne la nit ki bu teglee 3 jours wala 4 jours def grève de faim, noo def mu def effet boobu nag moo tax ñu yóbbu ko hôpital pour jéem ko traiter pour mu bañ ko sonal. donc bu Pape Alé santaane pour ñu arrêter traitement boobu, loolu ça devient catastrophique, day gën a métti si moom. moo tax ma ne yéen ñi nga xam ne yéenay mbokkam nañ ci taxaw léegi parce que Pape Alé foog mu arrêté grève de faim bi, parce que ni ma ko waxee sànq photo yi ma gis léegi non ça va pas. foog ñu dogaale ko, foog Pape Alé arrêté. moom la patriote yëpp la ñaanal, patriote yëpp moom la ñoo ñaan pour nga arrêté. xëy na nag moom du jot su vidéo yi, maanaam du jot si message yi nga xamante ne instant bi mu toll gars yi ñu ngi ko koy wax, wala boog vidéo yi gars yi di def pour le fekk mu arrêté ko du ko gis. waaye yéen ñi nga xamante ne yéenay mbokkam jàpp leen ci rek ngeen waxtaan ak moom daar buñ ko mënee yóbbu hôpital ñu def li nga xamante ne mooy cas urgent yi, pour à ce que mu amaat force, mu amaat doole pour mën a tenir. voilà, pour mu mën a tenir. ñun loolu lañ bëgg. yéen mbokki Pape Alé yi taxaw leen ci loolu dañoo soxla Pape Alé ba ci kanam. waaw Pape Alé dañ ko soxla, ay mbokkam ngir yàlla taxaw leen ci loolu à ce que mu arrêté grève de faim bi. ma dellu tuuti si ni ma tàmbalee waxtaan wi, mooy waa ñàkk jàmm ñi nekk fële, ñi nekk Casamance, waa APR, taal bi nga xamante ne taal nañu ko ba pare di woote di yuuxu
naan étudiants yi ñoo taal foofu pour Ousmane Sonko fay seen logement fële si université Cheikh Anta Diop te loolu mënul nekk si àddina mësuma gis ab maire baa xamante ne dala fay logement étudiant mësuma kaa gis man na si jàpp nag mais loolu état la war du dëgg ba tax na yéen ñi nga xamante ne yéenay waa APR nekk Ziguinchor gëm leen yàlla gëm lii Ousmane Sonko lii yàlla def Ousmane Sonko gëm leen yàlla lii yàlla defal Ousmane Sonko mënu leen a nekk tout le temps di yàq lépp loo xamante ne teg na ko parce que fan yi gis nañ ne Ousmane Sonko mu ngi def ay jéego yu rëy sa Ziguinchor def ay jéego yu rëy yéen amuleen lu ngeen di def lu dul dem jëli ay pneu amuleen li ngeen di def lu dul dem jëli ji ay pneu taalal seen bopp pneu yi ba pare génn du yooxu ngeen dem ow ji seen média yu fumiste yooyu ñu filmer ko dugal ko ci réseau yi ñu ne Casamance ngay tàkk il faut ngeen arrêter seen fi ñàkk fayda yi ça ne passera pas gëm leen yàlla te yow mi nekk ci ginnaaw mbir mi xam nañ ne yaa ci nekk la kër yi noppalakul bu fekk parce que yow Ousmane Sonko dóor yi mu la dóor Ziguinchor da la jële kaw xaarulaa ko woon ñett ñii monsieur njëkki lim moo la Doudou Ka Abdoulaye Baldé ak président Casa bi dama fàttu turam yéen ñëpp ngeen bëgg sotoo Ousmane Sonko di ko jéem a yàqal te lu ngeen gën a def rek yàlla gën ko may ndam est-ce que doo leen gëm yàlla ngeen dellu ginnaaw si li ngeen di def te xam ne gàcce rek ngeen si am dem taal ay pneu yéen man ñi jaaxal nañ ma dem xool leen taal bi lu mu yaraaxee ku gis vidéo bi taal bi lu mu yaraaxee def seen taal ba pare ngeen daw nag kenn nekku fa ngeen bàyyi fi seen benn journaliste muy filmer naan waaw moom kañ moom Casamance ngi tàkk Ousmane Sonko na fay logement étudiant yi billaay yéen a ñàkk xorom te ñàkk leen def Ousmane Sonko mi ngeen bëgg a pakkastal mënulu leen ko dara dem na yoonam Ousmane dem na aw yoonam mënatu leen ko dara jërul ngeen pexe xalaatuma woon ne yéen di ngeen dem ba jël ab taal ka baaratali taal seeni pëna ba pare la yooxu yéen def bi ba pare de maanaam liñ naan xaw ma nan la ko français waxatee sax taal bi ba pare la au sapeur pompier nekk leen ay nit te ngeen bàyyi nit ki mu liggéey te xam ne mënu leen ko dara seeni pexe yi mënalu ko dara mu yóbbu ngeen noppalu leen te yàlla tax loolu la ma amoon la maa wax si kaa boobu fi may tëjee nii damay revenir encore si kaaw